bisuf fay bobu bisal bo xamne bokk yi man na baye xel lol xamni yalla lepp lu way mësa jëf ci lu bax ak lu bon ëlëk yowmal khiyam dana ko hisab fay lako inna allaha la yadhlimu mithqala zarra yalla neena lu tol ne fepp suuf duma ko togn kenn ci yeen kenn ku nek lamu jëf dana ko hisab mana fay koko su le lu bax la momom su le lu bon la yit momom kon nañ koy baye xel mbokk yi بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله بقي يكون دلسنا بين يون أجيين سوسن تفسير القرآن الكريم andugo sunu sen bidi mbs tv melni ñi ngi won ci sar bobu ñu wax suratul fatiha ba tollon ci leralon aya bu ñeek bi muy bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin kon tay ñu wara tambale ci suñu aya ñaarel ci suñu bindi bi nga xamne moy tollok suñu bindu ñentel du suñu ñentelu aljuma kon te ñu talisi aya ñaaral bi ci fatiha di arrahmanir rahim te ñaari baat yoyu da fay melal yalla melaw tag suñu borom te gisoon nañ ko ci bismillahir rahmanir rahim mom ñaari baat yoyu muy don melal suñu borom ci nim momé yermalay aduna waye momé ko yit yermalay alakhirah yermalay alakhirah di yermalay jo xantene ni moy aljana ak la sa biram te ñu gem yalla rek ñom ñoko mom wa kana bil mu'minina rahima kep ko xamne gëmo yalla bokko ci yermalay ëlëk ji may aljana ak la sa biram maliki yawmiddin amna ñu jang maliki amna ñu jang yit maliki so jange maliki yawmiddin malik gogu day joge ci mulk muy nguur moy yalla day mom moy ki nga xamne moy buru bisu fayba so jange nak maliki xoci mimbi def maliki yawmiddin so ba malik bobu day joge manasi milk moy yalla day moy aji mom moy ki mom bisu fayba yalla mom lepp ma waxon nga rabbil alamin mom lepp waye so jele bisu fayba de yowmal qiyam ne yalla momom bisu fay bobu kon yaangi bayelo xel nit ñi bis bobu ak it la nga xamanteni ni war na fa xew ci ay mbir yu yeme ay mbir yu doy waar kon suñu borom loolu dañu bëgg bayelo xel ci alquranul karim motax mu seppi wat ab bis ci bis yi do mom bis yeb jëla ci ben bis ni man yalla may ki mom bisu fay ba man yalla may buru bisu fay ba té mom moy bur sa su nek moy bur dembu moy bur tay moy bur ëlëk waye nak bu tané bis bobu ni may man may buru bisu fayba kon wala mi ngi bëgg wone solos bis bobu ndax bis la bo xamné nim ko waxé mom suñu borom al mulku yawma isnil haqq lir rahman néna bis bobu day man yalla rek ma fay bur ma fay amé nguur ta su boba لا يتكلمون الا من اذن الله الرحمن امول كين كو خامني يوم القيام سانغا ييكتي ген كاد واخ بن بات لودول سي سما ديغال مان يالا سما ديغال ريك لا جامبي سانيا واخ بن بات لودول سما ديغال كين سانتا واخ دارا وخان فين ني يوم ياتي لا تكلم نفس الا باسمه بس بوبو دي بيسو فاي بي سا يوديكي amul kenn ko am fañ sañu yëkëti benn baat wax dara tudul sama ndigal kon bis bobu la yalla di wax ni mom moy ki mom bis bobu mom yalla mom bisu fayba waye mom moy buru bisu fayba yowmal qiyam moy bisu fayba ci la yalla di fayé jaam yi ñi mu atté leen hisab leen fay leen ñu taxé duggu aljana ni mu atté len hisab len fay len ñu taxé di dugg sawara wala a'yazu billahi
mo tax nga deg mi wax ni fa minhum shaqiyun wa sa'id amna ci bis ba ñu ñuy fay ñu taxedi waye amna fa ñu ñuy fay ñu taxé amna ci bis ba fa amal lazina shaqu fa fi nar ña nga xamne fay nañ leen ñu taxedi ñom lañuy yob mana sawara waye wa amal lazina sa'idu fa fil janna khalidina fiha waye ña nga xamne fay nañ leen ñu taxé ñom lañuy tabal mana aljana ñu sax fa mana faaw kon mbokk yi bis bobu bisu mata baye xel yowmal qiyam lu bare bare tay faletun lu bare ci wax ak jëf suñu digënté ak suñu borom ak suñu digënté ak suñu morom ndax lan ndax gëmatuñ dekk gëmatuñ bis bobu wala ñew ci kanam ak la sa wara xew la sa gëna bis ba lepp gëmatuñ ko wéddi nañ ko motax bu yalla digëlé duñ def su téré duñ bayyi motax mbokk yi ñu mëna togn suñu mbokkum julit donte jangal nañ ñu li ci nekk waye ginaaw gëmatuñ ni mëna dékk amna te ëlëk lañuy fay légui duñu bayyi togn suñu digënté duñ ko bayyi te dañ ñoy jangalon li ñuy wax التفليس تفليس تموي جام بيغا خامني ألك يوم الخيام دا فا ديك نييو اندي اي جيف يو بار يو خاني موكو جيف امنا تيا باي جولي يوم اندي تيا باي جان القران تيا باي وور ويرو كور تيا باي صرح لوني اندي نوكو وايي ناك اندك لو ليب مبوكي في ادنا دا فاي بري وون اي اخ امنا نيون دان خاص تا ديكو سي دك amna ñum daan jëw am ñum daan fenal ak ñum daan lek seen alal ëlëk yowmal xiyam bisu fay bi yalla hisab ko seet ko jël ay tuyaabam jël yu baxam diko fay ay akam ki amé na ngox nangam dal koy fay ki dang ko jëwoon dal dikoy fay mu dem ba yu baxam jeex yalla kontiné hisab bi gis ñeneen ñum amel te amatul mom lu bax lu mu fayé suñ borom mujju mana jël lu bonu ñum amel diko yok mana ci lu bonam ndax amatul lu mu fayé mu mujju mana jëfam yu bax yam jëfoon ci aduna jeex tak mu déssé ay bakkar kessé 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 summa yusaqu ila al'azab fi an-niran yalla joxe ndigal ne kon jital leen yob mana sawara wala yaa billahi li lay mbokk yi jang nañ ko waye ñak guñ ñak gëm legi dekk ak hisab taxna faletuñ loolu ñu jangoon taxna mënatu ñoo moytu naam dañu ngor gollu su lu bax waye dañ koy boole ak di jëw di fen di rambaaj di sacc di lek alun ci ay tiaxam yoy lañ koy boole kon nit ñi dañoo tollu ci fa mbokk ma waxon serigne ñëmba mbokk ma waxon serigne ba ne ko man de serigne dama bëgg wut xaritu ndar ndar mu ne ko xaritu ndar ndar nga bëgg mu ne ko waaw mu ne ko mbokk amee da nga am ko am diine ndar ndar day am diine day fa nga julli fa nga woor day fa nga jàng alquranul karim mu ne ko da nga am ko am diine boo ko amee ah ñu dem ay weer waa ji ñëwaat ne ko man day sëriñ sama xaritu ndar ndar ba ma doon wax dama ko bëgg wut dama ko bëgg fal maanaa bàyyi benn yoon sëñ ba ne ko ah boo ko bàyyi dee bàyyi ko saay saay mooy ndar ndar bi kat mën na am diine lool waaye day nekk yit ab saay saay boole si mooy ni mu mënee jëfe ndigalu yàlla yi waaye noonu it la mën a jëfe tere yàlla yi du bàyyi tere yi waaye tey loolu mel na ni yaatu na mbokk yi mel na léegi dootul maanaa ndar ndar bi dong waaye léegi lu bari si ñuy tuddoo ay jullit la serigne touba waxon ni lakinnamal awwalu askhalu lada man amanu wala zimut tajalluda serigne touba ne diine ñaari wàll la ñaar fa awwalun tarkul manahi tarkul manahi nee na bu njëkk bi mooy lépp lu yàlla tere baal ñaareel bi mooy lépp lu yàlla digle jëfeel mu ne waaye bu njëkk bii day muy bàyyi tere yi dafa diis gann si ñi gëm yàlla serigne touba ko jàngale neena ñi gëm yàlla mën nañoo gërgóorlu lool si ndigal yi julli jàpp jàng alquran tudd yàlla lépp mën nañ waaye nag bàyyi tere yi moom loolu lañ mënut
mune waye nak gorgonu len ak ngeen meuna baye tere kon bisu fay bob bisna bo xamne bokk yi man na baye xel lol xamni yalla lepp lu way mësa jëf ci lu baax ak lu bon ëlëk yowmal qiyam dana ko hisab fay lako inna allah la yadhlimu mithqala zarra yalla neena lu tol ne fepp suuf duma ko togn kenn ci yeen kenn ku nek lamu jëf dana ko hisab mana fay koko su len lu bax la momom su len lu bon la yit momom kon nañ koy baye xel mbokk yi buñu aduna nax buñu saytane wor suñu non bobu buñu suñu banex gënal suñu borom الرحمن الرحيم ملك يوم الدين مودك سي اياك نعبد واياك نستعين يلا اياك يو دونغ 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 نعبد لني جامو واي واياك يو دونغ ييت يو يلا نستعين سيو لني ساك نيمبل الله اكبر غيسغا مبوكي ليم نك واخ موي اياك سوغا اندي نعبد لو ام سولا سي واخ جي موي نكي جامو amul kenn kuñ ko wara def amul lenn luñ ko wara def luddul yalla yalla rek mo yayo jaamu waye keneen wala lenen yayo wut ñukay jaamu iyyaka jitu gim jitu lol la ci tek iyyaka na'budu yow dong lañuy jaamu ci jafé say ndigal yow dong lañuy jaamu ci bayyi say téré ndax motax nga binnuñu te lolou nga ñu digal wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun man yalla binduma jinne yi ak nit ñi luddul rek ñu jaamuma waye wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ad-din hunafa man yalla digeluma len len yi luddul ngeen jaamuma gis nga motax nit mën na teul lu ne bam dess li tax yalla bindu muy mu jaamuko dafa am kenn ci philosophie yi ku netali wax ni diine yuuxuy ñu ñak ñi la mu ne ñu dem ba amatuñ maana yaakaar mooy perd nañ seen yaakaar yépp ñam ñooy nekk si diine di ngal ngali ndax amatuñ fuñ jëm mu joxe si misaal mu ne dama gis waa ji mu ne day jàng maçon waaye moom dafa nekk tungi ni nit ko tuuti la bi muy jàng maçon mu gis ni affaire ni mi kawé mom lolou munuko masonal du métier ndax tabax yu kawé lay laaj tom nit ko touti la mu baye métier bob néna dem né da fay jang auto bim diké tok ci bank bi légui tanki tek nako ci frein yek pétal yek yoyu waye mënta gis ci kanamam ndax dafa touti nenañu ne nañ ko tegal ngegenay ndax mu yoxatiku muy meuna kawé ndax meuna seen ci kaw waye biñu tege ay ngegenay bu mu kawé mu tok ci légui mi ngi seen ci kaw waye tanki légui jotatut légui hôpital yak frein ya nene bis mu rom ci jamukaay yalla bi rek deg waaja taxaw fa di wax nan khala allah yalla neena mu ne ah gis nga diine dal moy yoxu yu ñek ñi waye waji fa dem ba amatu yaakaar fedd na aduna ci lepp mënatu lenn mu la dem mana ci allah ma len dafa joom su jangono ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun dana xam dafa joom waji lim def limay tekki moy nit ki mën na teul lu ne bam def li tax yalla bind ko yalla dañu bind ngir ñu jaamako motax lu mëna teulé tamit tele jamu yalla mudu sa bok ndax mo taxu bindé kon mbokk yi nañu fonku baxa bax jamu yalla si jëfé ndigeelam ak jamu ko su baye ay téréem waya wa iyyaka nasta'in yow yalla si yow dong yit lañuy sakku nimbal duñu sakku nimbal si kenn kudul yow yalla ab julit sa su nek da soxla nimbalu yalla si lepp nak si mbiri adunaam si mbiru alakhiram lu ma doon daf sa soxla nimbalu yalla waye amul kenn ko meuna yakkar dimbal mu dimbal la kudul yalla ndax mom rek mo yon dimbal serigne touba da wax ni fakun bi rabbikal mu'in sasti'an wa in bi ghayrihi ista'anta la tu'an neena boy wut dimbal
jox naa leen ndigal nga wut ko sa borom ndax ma yoon ndimbal. Waaye keen ko wut ndimbal si moom tudd yàlla ne ne doom ndimbal ndax yàlla rek ma yoon ndimbal. Kon aay bii dalaa génne carrément si sirku muy bokkaale yàlla, ndax iyaaka nabudu, yow yàlla yow dong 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 la ñuy jaamu, dana la bokkaale ak leneen. Kon génn na la carrément si bokkaale yàlla, tafe gis kan wecc. Waaye génn na la carrément it si wékk sa mbir kenn ku dul yàlla, ak yaakaar kenn ku dul yàlla, ak sàkku ndimbal si kenn ku dul yàlla, génn na la sa loolu. Kon li sum borom li yàlla digle wax ni fa'budhu wa tawakkal alayhi, na nga jaamu sa borom te wakillu si moom, te yaakaar ko moom dong, sàkku ndimbal si moom dong. Kon aay bi loolu la ñuy jàngal. Lam waxoon ni qul huwa arrahmanu amanna bi wa alayhi tawakkalna, moom rek mooy yàlla, mooy borom yërmane ji, moom la ñuy gëm ñun tey, moom la ñuy wakillu, moom la ñuy wér suñuy mbir, moom la ñuy jëbbal suñuy mbir. Kon aay bi loolu la ñuy jàngal. Mu mel ni kon mbokk yi su suñ bind ñeenteel leson katereem bi fii la ñuy taxaw ak yéen si iyaaka nabudu wa iyaaka nastain. Kon gis nañ baax a baax yàlla fàttali ñu baax a baax yërmandem ju tey ji ak ju ëllëg ji. Waaye fàttali ñu baax a baax bis bi nga xam ne it moo nekk suñu kanam te faw mu ñëw, te mooy bisub fay bi, bisub atte bi. Waaye wan nañu baax a baax it ni jaam moom waruñ koo def kenn ku dul yàlla, waaye ndimbalit waruñ koo sàkku si kenn ku dul yàlla. Kon loolu dañ gis maanaam suñu bindu ñeenteel bii. Kon yàlla yàlla def ñu dégg ak topp. Alhamdulilah rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Jaajëfal leen si teewlu bi, fàttali leen ngeen abonné ba si cloche de notification bi ngir dara bañ leen rëcc ci suñuy programme.